maa ngi leen sant bu baax a baax parce que ibbil ngeen ma samay bët bu baax a baax wallahi yàlla xam na ko léegi dem naa ba am na yoo xam dama ko daan gis di ci bàyyi xel di ko xaw a gëm mais tey dama dem ba léegi lépp lu ma dégg wala lu ma gis xam naa li ciy dëgg xam naa li nga xamante ne xel nanguwu ko jàng mi soriwul de ci côté alxuraan waaye yàlla dénk nañu xel te yaakaar naa ne xel pour xalaat la te vous étiez yéen a nekk élément déclencheur bi ba lépp ma ciy bàyyi xel di xool lépp lu may def lépp lu ma dégg léegi balaa ma koo gëm dinaa xool lan la dinaa xool lii est-ce que dara am na yoo xamante ne xel sax nanguwu ko wallaahi te yéen a nekk élément déclencheur bu tax lépp ma ciy bàyyi xel maa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla gudd fan ñaanal leen wér bu baax a baax jërëjëf. yàlla sàmm amiin patriote jërëjëf. di la